ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaanal suñuy waajur di ñaanal kilifa diine kilifa aada yëpp di nuyu waa jotaay bi ñu fi teew ñëpp di jiital ci nuyoo bi suñu bàyyi yi nga xamante ni bàyyi nañu seen lépp dëkk assisté ma ànd ak man tat du première fois ñu may defal loolu du ma yem ci sant leen rek mais dama leen di jéggalu tamit parce que am na loo xam ne boo ko mag dee defal gone loolu dafa rëy kon loolu kontaan nañ ci toog li ñu man nag mooy ñaanal leen yàlla gën a guddal seen fan yàlla gën a dëgëral seeni cër ba mébét bi nga xam ne am nañu ko fii ci Médina Fall ñoom ñu fekkee lépp te yàlla mën na ko yal na ko yàlla def may dellu di gërëm jigéen ñi Médina Fall vraiment man dañ maa féetewoo lépp loo xamante ne xewi la naa ko depuis ma dugg APR ba tey jii dañuy taxaw sama ginnaaw ñoo nekk ci waañ wi tey ñooy togg ndog yi ñooy jël ay engagement ñooy def ay mobilisation tout le temps nag di ma jàppale kon ñooñu dinaa leen sant dinaa leen gërëm dinaa sant jeunesse su Médina Fall parce que jeunesse lañu bu am jom bu am taxawaay bu am fulla ak fayda ma yàgg ànd ak ñoom di liggéey kon dinaa leen sant gërëm leen yéen ji nga xam ne am nañu ko ci Médina Fall mooy intérêt général ñu ñaan yàlla defal ñu ko fi ñu bokk ñun ñëpp parce que Médina Fall dëkk bu jar a jàppale la dëkk bu bëri jeune la macha allah waaye dafa des jàppale bi dafa des mooy nuyu nag sama xarit bii nga xamante nii mooy Xaar Njaay di responsable politique xaar mi baax gi muy wax ci man yëpp ci moom la nekk parce que moom mi dafa baax rek di wax waaye lépp moom la ku am jom la ku am fit la ku am fulla la ku jàppale président Macky la keroog bi nga xamante ni président mu ngi ñuy seet si fii Médina Fall muy le 11 juin 2011 tey jii ñu ngi ci le 6 juin 2018 kon moo tax nga xam ne hasard amul yàlla suñ borom dafa programmer lépp parce que ñun boobu 11 juin ci weeru tubaab boo ko takkee day doon fukki fan ak benn ci weeru tubaab tey defe naa ñu ngi ci ñaar fukki fan ak benn ci weeru olof mu tombe ak bés bu màgg bi weeru màgg bi ñu ci doon def ay bernde muy maanaam ay ndogu yoo xamante ni dañ koy jagleel suñu population mën naa koo def ci ñaar ci population bi ma nekkee dama fay yore boutique di fi liggéey te Médina Fall seetaanuñu ma ñu ci bëri sama boutique la ñuy dikk di jënd kon man lépp loo xamante ni am naa ko ci marge bénéfice mën naa ne ci ñoom la jógee bu ma neexee ci wet googu laay sukkandikoo def ay teraanga yoo xam ne dama leen koy delloo. Deuxièmement damay def politique parce que dafa am sama xarit bu ni ma ah waaye ndog yi mbaa du rax politique ma ni dër ba ci yàgg ma ne ko waaw dina ko am kay parce que dafa am loo xam ne boo ci duggee ba ca biir ba tax ko même say yëf boo nee politique gu maat ku taxaw fee danaan ah day politique rek ko ma ne ko waaw dina rax politique waaye rax politique bi comme que yàlla dafa dogal ñu doon jàppale président Macky ba dara dul dara nga xamante ni kenn xamul président Macky mu metti woon lool mu lëndëm maam Ablaye Wade da nekkoon fii amee doole ju bëri ay nitam am taxawaay bu mat sëkk waaye ñun ñu résister rek taxaw booba yàlla wan nañu xamal nañu ni kii bu ñu ko jàppalee ëllëg dina nekk njiitu réew yàlla dogal loolu am waaye bi président Macky di ñëw yi sam papa la am na beneen mag boo xam ne ñu ngi koy wax Baye Souley Sall yal na yàlla yokku leeram wàcc na liggéey ak yeneen mag yoo xamante ni fekkewuñu ko waaye moom mi fekke na ko ak suñu Baye Masseer ak yeneen i mag président Macky bi mu dikkee Médina Fall man ci programme laa doon liggéey ak moom ma ne ko président de damaa dëkk ci Médina Fall fi mu ne nii Médina Fall mu ngi ci 70 000 habitants waaye Médina Fall boo xoolee ci wàllu infrastructure dafa tardé réseau assainissement bi la ko dale Sofraco jaar R100 jaar Diamaguène jaar Balabé yëpp assainir nañu ko mais bi mu dikkee Médina Fall benn bedd la jaar rek daal di continuer dem Kër Sey te boo xoolee assainissement bi nga xam ne Thiès fi ñu ko def yëpp Médina Fall moo leen gën a jub ay mbedd moo leen ëpp lotissement téeméeri junni yoon te la ñu daj R100 génn fa ay ngandi melon ay xeer yoo xam ne kenn xamul nu mu toll xeer yooyu bu ñu ko taxawalee moo sud nit mais nañu def ba implanté fa réseau assainissement bu ñu ko defoon Médina Fall assainissement bi dina jàll. ma ne ko Médina Fall président amul marché Médina Fall 70 000 habitants amul marché loolu c'est pas normal am na tool bu mag bu fi nekk boo xam ne toolu chemin de fer la am na ay opérateurs yu taxaw tey pour jaay ko
yéen a ngi dégg teg tey maa ngi dégg Sud FM ci suba ay nit yoo xam dañuy dikk di jël suufu Médina Fall di ko kaalawoo di dem seen yoon nga xam ne suuf soosu chemin de fer moo fa daan wàcc ay ndoxam ay déchets am tey chemin de fer réseau canalisation am na kër gi doxatul waaye foofu nga xam ne tey Médina Fall waroon na koo jariñoo def fa marché bu mag nga xam ne dañuy mën a am ay activité président bi ma ko waxee loolu yëpp ni ko lycée Médina Fall dañu koo jël ñu boole ko ak CM bi te notes yi gën a baax Thiès ci lycée Médina Fall daf cee bokk kon kooku tey Médina Fall am taxawaay ma amoon vision boobu am gis-gis boobu waxoon ko président ci honnêteté am wax dëgg neex yàlla tamit moom ku baax la ku jub la mu ni ma woon bi mu jëlee kàddu keroog ne ma allah jabe li nga wax dëgg la waaye na nga xam ne loolu mënuma ko waaye bis bu ma yàlla defee njiitu réew dinaa ko def tey nag ñu ngi sant président de la république ci école maam Cheikh Ibra Fall bi nga xamante ni mu ngi koy réceptionné dañuy xaar xam naa ne école bi tëj rek mu commencé ko loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax waaye na bàyyi xel lycée Médina Fall lycée moderne Médina Fall yittewoo na ko marché moderne Médina Fall yittewoo na ko assainissement bi na ko jàllale Médina Fall Médina Fall dafa peuplé kër goo dugg macha allah lu mat 25 personnes dañ fiy dëkk te ay fosse la ñuy gas Pizarre mbeddu Médina Fall yëpp ay ndox lañ fay tuur mbedd boo fi jaar jigéen ñi mais ndox mënoo koo tuur ci biir kër parce que amoo foo ko def nañu jàppale ci assainissement parce que loolu mooy intérêt général bu ñu ko defee loolu day doon jariñu ñëpp ñu dikk tamit ci côté politique boo xoolee tamit bërki dem boo njaay yéen a ngi dégg waa Médina Fall yu bëri ñu ngi ñaxtu ci maanaam ñàkkum ndox président Macky li mu def ci wàllu électricité fii ci Médina Fall nga xam ni excitation bi lu ci ëpp def nañ fa ay lampe nga xamante ni réseau SONES bi dugal na ko ci fu bëree lenn rek mooy suñu cat parce que boo gisee Médina Fall di dem ba ay 3 heures du matin 4 heures du matin ñuy am ndox Médina Fall dafa am côté boo xam ne excitation bi tund la foofa même boo fa taxawee da ngay xool biir fii dafa xóot kon loolu li ci doon jàppale Thiès di ci jàppale Médina Fall di ci jàppale jigéeni Médina Fall yi moo ñu defal ñu forage loolu président moom na defal Médina Fall kut kooku na leen defal forage parce que yittewoo nañu ko te nit mënta dund sans ndox ñun nag dañuy responsable yoo xam bu defee lu baax dinañ ko wax waaye bu deful li nga xam ne loolu la fi war a def dinañ ko joxoon ci yar ak teggin ni ko président jëfal lii ma dikk ci côté politique bi nga xamante ni tamit gis nañu manque considération bi nga xamante ni parti APR jox nañu ma ko parce que man damaa jàpp ne xeebeel gu métti la te man damaa bëgg président Macky di ko jàppale ci sama alal di ko jàppale ci sama fit di ko jàppale ci sama doole élection bu jot man maay nekk mandataire école Mame Cheikh Ibra Fall nga xam ne 19 bureau de vote moo fa nekk élection bu mën a jot depuis 2012 ba tey maay nekk foofu mandataire ak élection risque yi ci nekk ak Thiès gii nga xam ne dañ fay nekk di politique am ñeneen suñu naataango yu ñu fi nekk ndool gaa ñoom ñoo ñu fi ëpp doole waaye loolu ñun ñoo war a taxaw faxas loolu mu dañ parce que ñooñu nekkoon nañu fi ci nguur nekk nañu fi maire depuis 2002 ba tey dara changé wul lotissement Médina Fall bi ñu ko defee en 2004 ñu ni dañuy jël lotissement bi Médina Fall kër yi dafa saturé bu ko defee ñu jox jeunes yi nga xam ne am nañu ay soxna ak ay doom ñu jox leen foofu bu ko defee kër yi mën a féexali defuñu ko de dañoo jël kër yooyu yëpp ñu jaay ko seen biir amul benn jeune bu mën a taxaw Médina Fall ne lotissement Médina Fall muy li ko dalee école 2 ba kër sëñ Idrissa Ndiaye Moussa Ndiaye ñuy fële jënd kër mais foofu amul benn jeune Médina Fall dañu koo jël paccoo ko ci seen biir ba pare élection bu jot ñooñu dañuy dikk taxaw fii Médina Fall di nax waa Médina Fall élection législative yi passé nga xam ne dañoo jël ñaari doomu Médina Fall dikk tabb leen fi kenn ki ñu def ko 14e position kenn ki ñu def ko 19e position gëmloo leen ni leen dañ leen jox ay député waaye nag man dama mere sama waa parti parce que bu fekkente ni kooku def na loolu xam na ni Médina Fall population bi fi nekk population bu mag la APR dafa waroon na jël donte suppléant la mu dikk kase loolu ci biir Médina Fall teg ko parce que lan la ñuy wax dañ naan ñun de wax dëgg yàlla bañu ñoo jàppale président Macky bañu ñu leen a jàppale waaye yéen président joxu leen cër élection bu jot élection locale yi day jël 17e position mu yóbbu fa El Hadj Diabel mu jël 19e position yóbbu fa Xaar Ndiaye législatif moom waxaale wuñ ko mais terewul loolu yëpp dañ koy jël dëgg ci suñu tànk continuer di ko liggéeyal xam ni yàlla moo ñu ci naxu président tey jii Médina Fall am na ñoo xam ne jox nañ leen fi ay chargé des missions jox ay ñeneen nit cër nga xamante ni tey ñu nekk ci parti bi ay Babacar Pascal Ndione ay Maguette Seye ku ci nekk da ngay dikk rek di xool noo mobiliser jigéen ñi Médina Fall di leen def ci kaar di maquillage
ni woon président ni ko am naa mbooloo te amoo dara parce que élection bu jot yéen journalistes yi di ngeen gis li xew foofu saa su nekk résultats yi ak mobilisation yi xoolal ni mu mel man nag loolu naqari na ma naqari goo xamante nii man vraiment man bis ni ki tey jii dama ni président Macky saa bàyyi nag ma baal dégg naa sa engagement waaye engagement boo am bawuñu Macky de waaye activité bu ma doon def ci politique dama jël décision bis ni ki tey jii dakkal ko ci APR ba xam fan laay teg sama tànk parce que nit ki bu fekkente ni borom fit la di la jàppale Thiès fit moo fiy jàppale président jeune moo fiy jàppale président te dañoo jëm ci ay élection yoo xamante ni élection ndaw la man ñi muy fal la war a bàyyi te jàppale ndaw ñi sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum yal na yàlla yokku leeram daf ni woon ndaw ñi ñooy yar ndaw ñi ñu ni ko si ndax lan nga wax ni ndaw ñi mooy yar ndaw ñi mu ni waaw ndaw bi nga xamante nii dafay dorogeewu ndaw bi moo ko koy jox ndaw yi dorogeewu fii yëpp paa yi joxuñu leen ko wax na dëgg loolu wax la maanaam ndaw moo mën a composé ak ay moroomi ndawam ndaw mooy toog ci biir ndaw ñi mooy xam lan moo naqari ndaw ñi lan moo metti ndaw ñi mu mën a indi ay saafara donte dafa ànd ak parti pouvoir ànd ak président de la république bu ko defee loolu ñu mën koo jooyante jëmale ko ci kanam mais daal moom pour mu leer maa ngi jéggalu militant yëpp di jéggalu militante yëpp di jéggalu sympathisant yëpp di leen xamal ni Alaaji Jabel Dieng bu président Macky Sall bis ni ki tey jii président collectif des boutiques détaillants de Thiès bis ni ki tey Médina Fall takkal naa sama bépp activité biir APR parce que mënuma di ànd ak mbooloo ñuy sonn di am ay problème ordonnance loolu bitik attanu ko bitik mënu ko ku jaaxle dikk ci yow nga koy xooli ba bu élection jotee nga bëgg koo jël ne ko kaa ñu dem voter président loolu dafa mënul a nekk dëgg nag du romb ay nopp di dem ci feneen waxuñu ko pour dañoo bëgg a saboter wala dañuy yàqool dara parce que bu ñu ci namoon loolu dañuy taxaw ni bàyyi nañu ko waaye duñu ko bàyyi parce que gis nañu liggéey yi mu sumb biir Sénégal gis nañu liggéey yi mu sumb biir Thiès gis nañu taxawaayam ak engagement am dinañu ko jàppale waaye ci côté politique moom mere nañ ko ci te dafa war a politique ni ay moroomam parce que opposition bay fi nekk amul ay opposant sax moom ay ennemi politique la am te loolu ñun dañoo war a am doole ju toll ni loolu xeex loolu doomu dëkk bii ñoom ñoo mën a jàppale doomu dëkk bi Alaaji Mamadou Dieng fi nekkoon wax nañ ko léegi yal na yàlla yokku leeram di dagg buumu gàcce yi tey jii ay ñeneen nit ñoo jógee ca àll ba kenn xamu leen man xawma ñooñu fan la leen président foré rek ba muy metti xamoo leen gisoo leen tegoo leen bët mais sagaru nit ku ne mu for la rek nga dikk fii di noyé nga ni léegi nañu ray ñi fi nekkoon man bañu ma ko ma suul mais day fekk nga ray ma ba ma dee mais déewu ma nga bëgg maa suul damay lànk man dàquñu ma politique bañu ma ko ma ëpp ay diplôme bañu ma ko ma ëpp alal waaye ci côté politique mënuñu ma ci loolu nag laa bëgg ñu xam bis ni ki tey jii président bi muy réfectionné école Mame Cheikh Ibra Fall amul benn contact boo xam ne am nañu ko ci te du loolu rek la Médina Fall yittewoo bu mu jël ay nit na xool ñi nga xam ne da doon ànd ak ñoom démb fu mu dee ñu dee fa bàyyiwuñu ko nag duñu ko bàyyi xalaatuñu ko gis nañu li mu sumbu Thiès ci côté KMS 3 teg nañ ci bët autoroute Ila Touba teg nañu ci bët gis nañu lycée caserne bi mu def sapeur bi gis nañu lycée kii bi mu def fii ci Diassat gis nañu liggéey yooyu yëpp école Mame Cheikh bi mu nar a réfectionné à 300 millions nga xam ne njariñu dëkk bi la njariñu jeunes yi la loolu dama ni loolu kenn du gis leader bu koy def nga koy bàyyi mais nag côté politiquement nag laa waxe man moom dakkal naa sama activité yëpp ndog yi nag ñu ngi koy def parce que président dafa waxoon ni année sociale la ñuy def sociale boobu duñu ci jóg ci la ñuy nekk du ma wax ba jeexal tamit santuma ñi nga xam ne ñoom laay àndal mooy ñoom Assane Diop ñoom Xaar Ndiaye ñoom Adama Baan ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak jigéen ñi surtout yéen waa presse bi tamit dama leen sant bu baax di leen remercier bu leen neexoon ngeen ne Alaaji Jabel de amul du dara tekkiwul dara ay yëfam duñu ci dem waaye defu leen ko yéen a ngi bay seen waar ci Thiès di liggéey ci Thiès di jàllale information yi à temps kon loolu dañ leen ciy sant bu baax di ñaan yàlla dëgëral seen taxawaay yàlla defal leen lu kawe seen jot di ñaan Madina di yàlla def fi jàmm président dina fi def tali yi nga xam ne mu ngi koy def muy Promoville yi bi dalee CM Médina Fall ba Kër Issa mais Médina Fall dafa rafle ay tali xoolal mbedd bi fi mu génn war a am tali amu ko xoolal route bii nga xamante ni mooy national moo njëkk Médina Fall tali bu xonk bi Médina Fall amu ko te Médina Fall dafa am loo xam ne moom la ñuy xaar ci président ñeneen nag ñooy dikk ray ñu suul ñu di wax seen ay waxi bopp rek di mobiliser ay nit di nax jigéen ñi Médina Fall président di leen fal
di leen takkal ay ndomba tànk di leen jox ay moyens boo demee élection ñu daal di la wal bit daal di def leneen mais lii ñu nga xam ne président moom war na koo xam mu ne ci base bi bis bu ko taxawee bis bu ko defee laaj ñi mu ko war a laaj ñu ànd ci ak ñi ñu ci war a àndal président bu ko defee élection yii di jëm ndamul Médina Fall moom ci loxoom lay nekk. te it nag mënta gagné benn yoon Médina Fall Thiès Macky Sall ma waxaat ko encore une fois wax naa ko daaw le 30 août sama meeting ba nee naa ko mënoo gagné Thiès te doo gagné Médina Fall mënta nekk. moo tax élection yi passé Idrissa Seck ñaari investir am Médina Fall la ko def moo tax mu gagné Médina Fall largement kon Macky nag jéem a xoolaat loolu bu baax yóbbante naa ko presse bi yóbbante naa ko renseignement yi ñun daal téye nañu suñu bopp ah kilifa la nag ñun njaboot lañu am na lu ñu naqari li ci des ca gël guyam la moo xam nan lay toje bopp dina xam na ko toj ñu ngi jéggalu ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Profiter de l'occasion pour vous faire part de notre engagement politique pour l'émergence de notre pays en général et du quartier de Médina Fall en particulier. Je ne saurais entrer en vigueur dans mon discours sans remercier la presse sénégalaise pour leur dévouement dans l'accès à l'information. Chère population de Médina Fall, nous voici ici pour vous appeler à soutenir notre cause qui a pour but de faire émerger notre quartier en lui dotant d'infrastructures de base pour satisfaire les besoins et doléances de ce quartier, qui donne une population active, dévouée et engagée. Cher Président, ce quartier de Médina Fall renferme des groupements de femmes et de jeunes qualifiés qui s'activent ardemment sous leurs propres fonds pour leur développement. En effet, Monsieur le Président, nous voulons un appui et plus de considération pour ce quartier qui est derrière vous et qui soutient avec rigueur votre engagement politique pour le développement de ce pays. Cher Président de la République, nous vous demandons de bien vouloir doter à ce quartier un marché moderne qui réponde à toutes les normes nécessaires pour permettre à ces femmes et jeunes d'émerger dans leur qualification. L'assainissement de ce quartier aussi constitue une priorité. La construction d'un château d'eau pour permettre à cette population d'accéder à l'eau potable. La construction de routes pour faciliter la mobilité des biens et des personnes dans les zones les plus reculées de Médina Fall. Cher Président de la République, sachez que la population de Médina Fall vous remercie vivement des travaux de réfection et d'équipement de l'école élémentaire Cheikh Ibrahima Fall à hauteur de 300 millions. Ne serait-ce que cela, la population vous remercie de votre engagement à l'éducation nationale. Ce quartier a besoin aussi d'éclairage public, de soutien pour permettre à ces jeunes d'avoir un emploi. Monsieur et Madame, chers compatriotes, nous vous remercions de votre présence pour l'engagement et l'intérêt général de la population de Médina Fall. Qu'Allah le Tout-Puissant nous accorde notre jeune. Vive l'émergence, vive la population de Médina Fall.